أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله حديث بن جاغتي من حديث 1875 حديث جنة أجرم يتيمر أجرم يعرف أجرم كتير بيد رياض الصالحين مع حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنهما حديث وقنا إمام أبي داود رحمة الله عليه موي كجنة ينتبه صلى الله عليه وسلم دعوة تنجرين الاستغفار موي دي جغلو برم سبحانه وتعالى نجري ما أمك أدنى الآخرة من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب نينا كيب كو خاني داغا تقو استغفار تا موي nga bari lay wax astaghfirullah rawat na ci suba ak ci ngoni neena xat yo nek yalla subhanahu wa ta'ala ci génné ja'ala allah lahu min kulli diqin makhraja xat yo mana nek yalla subhanahu wa ta'ala ci génné ne itam njaqare gula mana dab yalla subhanahu wa ta'ala wuññen njaqare na teggen njaqare wonon wa min kulli hammin faraja bépp njaqare bépp tiis bépp xarxar yoo nekk yàlla subhanahu wa ta'ala wuññi njaqare woonoon wa razaqahu min haythu la yahtasib te itam dana la warsagal foo xam ne foogeewlu ko foon ma yàlla dana la baaxee dana la bettee xiiwal goo xam ne ni dana la bettee yërmande goo xam ne dana la bettee tiraanga joo xam ne nii fooguloo ko woon ci waxtu woowu noonu wala ci anam bu mel noonu wala ci place bu mel noonu kon hadis bi li ci muallif rahmatullahi alayhi moom mooy wala ne istighfar gannaaw boo xam ne di ko wax ak jaamu yàlla guñ waral di def ñaareel ba itam ñu war di ko def ngir di jéggalu suñuy bàkkaar ak suñuy rëcci ñetteel ba yokk ci itam ndeka am na njëriñ yu bari yu mu làmboot ci àddina ak àllaaxira te bokk na ci njëriñ yooyu yi mu fi wax léegi nii bépp xat-xat yoo mën a nekk bépp jafe-jafe yu la mën a gaar bépp problème boo am ci àddina derben lay def istighfar man la ci génne bari na ci ñun ñoo xam ne bu leen jafe-jafe àddina gaaree wala ay xat-xat wala ay problème seen xel dana daj lu nekk ba mu des loolu dañ génn sarax dañ dem ci sëriñ ñaan lu ji dañ génn sarax àjjuma yóbbu ci jumaa ji lu nekk seen xel dana ko daj ñenn ñi sax dañu weesu foofu bay wàccilu ay kaamil da def ay dogi ñaan waaye fekk ñi ngi bàyyi loo xam ne moo gën a yomb gën a jege ci ñoom fuuf yoon gën a ëpp noflaay te moo gën a gaaw pour solve seen problème boobu noonu bari rek looy wax astaghfirullah ci waxtu wu nekk rawat na ci suba ak ngoon lu jafe-jafe tar lu problème ba métti loo am xat-xat ci xat-xati àddina yàlla mën na la ciy génn ci bëri wax astaghfirullah ne itam bépp njàqare gu wàcc sa kaw bépp problème boo am bépp yitte joo xam ne gaar na la bari da war a astaghfirullah yàlla dana wuññil njàqare woowu noonu kon istighfar bari na njëriñ lool lam ca teg nag nee na yàlla daana ubbil bunt foo xam ne nii fooguloo masoo ko fay yaakaare yàlla mën na la ubbil bunt foo xam ne nii masoo ko fay yaakaare ci njàqare gi la gaaroon jafe-jafe yi nga doon dund xat-xat yi nga nekkoon problème yi nga doon dund yëpp yàlla mën na la cee génne watteel la loo xam ne nii moo gën loolu fuuf yoon jox la loo xam ne masuloo koy yaakaar kon nañ de bari lu ñuy wax istighfar boo ko mënee nag amul lim def ci loo man rek baril istighfar doo nga la wax su fekkee nag neex na la mën nga ci ab lim boo xam ne seet nga di nga ko mën a continuer nga di ko jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngoon nañ ci gannaaw ne daan na bëri lu mu koy def ci bis bi lenn téeméeri yoon wala lu ko manqué tuuti waaye li ci gën a bëri daan na ko def téeméeri yoon ci bis bi suba ak ngoon yenn itam mu def ko juróom-ñaar fukki yoon suba ak ngoon waaye ci diggante boobu ci daa baagante su fekkee ne yow mën nga ci am ab lim boo xam ne da nga koy tëqoo di ko def ci bis bi loolu baax na lool bu la neexee itam nga bëri loo koy def rek mën nga cee ñàkk am benn lim waaye bëri daal lay wax astaghfirullah
te teewli maanaam mi nga xam ne la astaghfirullah lamboo ci jéggalu yàlla ci yaakaar yàlla ci dellu ci yàlla ci dimbanikoo yàlla ci bàyyi yàlla sa mbir ngay jéem a teewlu maanaam bu baax maa ngi sàkk ci yàlla mu jéggal ma génn ma ci jafe-jafe yi wuññil ma njàqare yi nii teggil ma tiis yi yooyu lépp nit mën na ko am ci astaghfirullah ci bëri loo koy def kon hadis boobu noonu mooy hadis bi ñu doon ubbee darsa bi tey muy hadis boo xam ne sunan imam abi daa rahmatullah alayhi comme niñ ko waxee hadis ibnu abbas radiyallahu taala anhuma mi ngi ci téere bii de riyaadu saalihin hadis junne ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom de wane njëriñ wala ngëneel yi nekk ci istighfar bëri loo koy def rawat na ci waxtu yi muy suba ak ngooni sunu darsu tey fa ñu yewoon keroog ci téere bi muy téere bii de muxtasar al axdari bi cheikh abdourahman rahmatullahi alayhi ba léegi ñu ngi nekkoon ci muqaddima bi nga xam ne la moo àllif rahmatullahi def ci téere bi muy muqaddima boo xam ne nii day wax ak ki nga xam ne mukallaf la yenn yi ko lislaam warlu nga xam ne lislaam daf ko waral mukallaf mu ci nekk ak yenn yi nga xam ne lislaam daf ko araamal ci mukallaf mi nekk sunu darsu keroog ñu ngi taxawoon ci yi nga xam ne nii lislaam daf ko warlu ci mukallaf mi ci nekk yooyu fu mu jeexee woon war a dugg ci yi nga xam ne lislaam daf ko araamal ci bépp mukallaf muy toggoo mbir yi mel noonu mi ne wa yaxrumu dana araam alay ci mukallaf alkatibu fen dafa araam ci képp koo xam ne mukallaf nga wal xiibatu ak jëw wal namimatu ak rambaaj wal kibru ak rëylu wal ujbu ak yéem wal riyaau ak ngistal wa ru'yatul wa sumaatu ak ndéggatu wal hasadu ak añaan wal buxdu ak mbañeel mooy bañ ku la defu dara wa ru'yatul fadli ak xool batam ngëneel alal xayri ci keneen wal hamsu ak regeju wal lamsu ak piis wal abasu ak fo wal suxriyatu ak reetaan wal zina ak njaalo wal nazaru ak xool ilal ajnabiyati jëm ci jigéeni jàmbur wa talazzuzu ak bànneexu bi kalaamiha ca waxi ndaw sos mooy ca waxi jàmbur bu jigéen boobu noonu ngay bànneexoo waxam yii yëpp bokk na ci yi muy lim ci nga xam ne dafa araam ci mukallaf mu ci nekk wa aklu amwaali naasi ak lekk alali nit ñi bi xayri tiibi nafsin ci lu teeg bakkan mooy lekk alali nit ci lu sagoom nga xam ne daal joxul la ko ci xol bu sedd ak anam boo ko mën a lekkee nag wala aklu ak lekk bi shafaati ci ramm wala bi shafaa ci tiinu wa bi diini ak ci diine lekk alal itam ci turu diine bokk na ci yi mu lim nga xam ne dafa araam ci mukallaf mu nekk wa taxiru salaati ak yéexee julli an awqaatiha ba wëllis waxtu mooy ba waxtu ba génn lim na mu ci waxtu fii nag mooy waxtu muxtaar mi yii ay mbir la yoo xam ne moo alif rahmatan lim na ko ne lislaam daf koo araamal ci képp koo xam ne mukallaf nga lu araam mooy loo xam ne soo ko defee yelloo nga punishment ëllëg ci àllaaxira ci kanam yàlla subhanahu wa taala am na yenn yoo xam ne lislaam daf cee teg fii ay ndaan am na yu araam yoo xam ne boo ko defee fii te bokk na ci yëm fi lim yu mel ni njaalo loolu am na ay ndaan yuñ ci teg sa kaw mën nay nekk dóor mën nay nekk rey am na yoo xam ne itam ni ki jël alali jàmbur su fekkee sàcc la mën nay nekk dog loxo buy ruggoo mën nay nekk rey ak yeneen yoo xam ne nii lislaam a ngi ci teg ay ndaan yoo xam ne nii ëllëg lay doon ci àllaaxira muy ay punishment kon buñ ne lu araam mooy loo xam ne bu ko nit ki defee yelloo na punishment ëllëg ci àllaaxira yi muy wax si nii nag yëpp dafa araam ci képp koo xam ne mukallaf nga wax nañ ne waxoon nañ lan mooy mukallaf ak yan ñooy mandarga yi nga xamee mukallaf bokk na ci yi ñu njëkk a lim mooy alkatibu fen mooy wax lu amut loolu mooy fen mooy wax lu amut fen nag dafa bëri ay anam maanaam fenal yàlla loolu fen la maanaam fenal maanaam sa moromu mbindeef wala sa moromu doomu aadama loolu fen la waaye mën nay nekk fen woo xam ne ni daf cee loroo mën nay nekk fen woo xam ne du ci loroo am na itam weneen fen woo xam ne nii maanaam fen lay doon woo xam ne nii fen la waaye day nekk fen woo xam ne kenn du ci loroo am na fen woo xam ne nii moom fen la waaye borom daf ko def ngir defar lu naroon a yàqu am na fen woo xam ne fen la
waaye borom daf ko def ngir xettali bakkan bu ñu naroon a rey wala alal ju ñu naroon a jël am na fen woo xam ne fen la waaye borom daf ko def ngir kontaan loo nit yooyu yëpp nag fen la ko lislaam da tuddee am na yu ci lislaam maye am na yum ci mayewut xeeti fen yooyu yëpp bi ci gën a garaaw mooy fenal yàlla subhanahu wa taala wala fenal yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam yàlla bu ngeen doon surtout Araf ba yàllay lim yama araamal ci mukallaf yam ca mujjee te wala ne moo ci gën a taruk araam bokk na ci fenal yàlla wa an taqulu ala allahi ma la taalamuuna ngeen waxal yàlla loo xam ne xamu leen ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis bi nekk ci sahih Muslim rahmatullahi alayhi daan na lim doon na ko bokkaale ci bàkkaar yu mag yi mooy fenal ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala fenal yàlla mi ne man kazaba alayhi mutaammidan falyatabawwa'u maqaadahu min annaari képp ku ma fenal man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yaa ko tey soo boo nga waajal ëllëg sab kër wala sab tooguwaay ci biir safara wax ne itam ci hadis ne man fassara alquran bi ra'yi falyatabawwa'u maqaadahu min annaari képp kuy wax ci téere bi yàlla bi ci sa xalaatu bopp nee na nga waajal sa place ëllëg ci safara ndax fenal yàlla wala fenal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàqute yi cay juddoo moo gën a rëy lu dul moom mooy yàquteeg diine boo taxawee ci place ne yàlla nee na wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na taw yàlla waxut ko li ngay wax yàlla nee na benn muy loo foog ne lu baax la lu ñu war a def wala loo foog ne lu bon la lu ñu war a bàyyi mel ni yow léegi da nga bëgg a taxawaay yàlla de baaxal dara wala ngay bonal dara ñu bari ci nit ñi mën nañ ko fay déggee jàpp ne lii lu baax la ndax diw wax na ne yàlla moo ko wax wala diw wax na ne yonent sansa moo ko wax wala ñu jàpp ne lii lu bon la ngir diw wax na ne yàlla moo ko wax wala yonent sansa moo ko wax moo tax fen yëpp su bokkee araam ba ci gën a bon mooy fenal yàlla subhanahu wa taala wala fenal yonent sansa te boobu yàlla subhanahu tëkkoo na borom yonent sansa tëkkoo na borom ne kooku safara mooy nekk ëllëg këram kon fen yëpp moom yëpp a garaaw waaye boobu moo ci gën a garaaw bokk na ci itam fen yoo xam ne mën nay lor mbindeef mooy nga fenal nit ki loo xam ne ni benn mën na cee loroo ci jëmmam wala ci alal ni ki nga tuumaal ko loo xam ne nii ne moo ko wax wala moo ko def buñ ko toppee mën nañ ko cee tëj wala mën nañ ko cee dóor wala sax bakkanam mën na cee des wala alalam wala mën nañ ko cee fayloo alal fen woo itam fenu garaaw ndax àq jàmbur daf cee aju bokk na ci itam maanaam fen woo xam ne nii lislaam daf koo tere mooy fen woo xam ne nii nit ki daf koo def ci maam ne waxal nit ki lu mu waxut donte sa nekkul lu muy loroo waaye waxal ko lu mu waxut ni ngi bay koo fii dem ne diw moo wax nangam wala diw moo def nangam donte nekkul loo xam ne nii bakkanam mën na cee des wala deretam mën na cee tuur wala alala mën na cee yàqu waaye nag mën na tax nit ñi wàcce darajaam wala nit ñi xeeb ko wala nit ñi doyadal ko ci wax ji nga ko tuumaal ne moo ko wax te waxut ko loolu itam bokk na ci fen yi nga xam ne lislaam daf ko araamal amma yéen yi nga xam ne nii bokk na ci fen yi lislaam maye yooyu amoon na ci dara suñu passé jotoon nañ ko fay wax ni ki fen woo xam ne nii borom maam ne jëkkër ak jabar yi waxtaan ngir kontaan loo sa jabar di ko wan naa ko yaa maam sama xol yow rek laa bëgg yu mel noonu donte nekkul dëgg waaye lislaam mi may na yu mel noonu ala kulli haal fen nit ki war na koy moytu bu baax waaye nag am na fen yu lislaam maye comme ni ki mel ni fen yonti yàlla Ibrahima yooyu yàlla di nettali yonti sansam di nettali ci hadis bi fen woo xam ne nii diina daf cee deferoo wala bakkan daf cee muccee wala day defar ab diggante bu yàqu loolu lislaam maye na ko fen woo xam ne diina daf cee deferoo wala fen woo xam ne ni bakkan daf cee muccee wala fen woo xam ne ni day defar ab diggante bu yàqu loolu lislaam maye na ko amma yeneen yu dul yooyu nag lislaam dafa araamal fen kon boobu mooy bu jiitu yi mu wax ne dafa araam ci mukallaf bu ñaareel ba al ghibatu mooy jëw mooy nga wax ci nit ki lu ko neexut donte li ngay wax dëgg la waa ji dafa sol mbub mu tilim nga ne diw de bi la mbubam mi moo tilim li nga wax dëgg la de waaye loolu mooy jëw wala waa ji dafa am melokaan wu nekk ci moom muy waaju gàtt nga ne billaay kii moo gàtt li nga wax dëgg la loolu mooy jëw amma su fekkee li nga wax du dëgg loolu dañoo wax da nga koo duural mooy da nga koo fenal su fekkee li nga wax ci moom dëgg la
aw melokaan la wu nekk ci moom nga wax ko loolu mooy jëw loolu lislaam daf koo araamal maadaama moom su ko déggee du ko neex lislaam dafa araamal ngay wax ci moom wax ju mel noonu moo xam ne jikko la ju ne ci moom wala melokaan la wu ne ci moom wala ay yére la yu mu sol wala leneen lu mu takkaayoo nga di ko wax te moom su ko déggee du ko neex wala nga di ko wax ci alalam te moom bu ko déggee du ko neex loolu la ñuy tuddee jëw lislaam dafa araamal loolu bokk na ci itam wan na mi ma ak rambaaj mooy toxal wax jëlee ko fii yóbbu ko feneen te jublu ci yàq maanaam dem nga ci benn place dégg ñuy wax ci nit nga jël wax ci ñoo jotli ko ne ko ñii de ñu ngi doon wax ci yow nangam sa wax jooju noonu day tax moom bu wëlbate ko ñëw ñu am beneen bët bu mu leen di xoolee maanaam moom fekkiwul ko bañ koy wax jarul nga di ko jottali wax ji ndax wax gi nga koy wax day yàq ab diggante comme gars yi jëw nañ ko feneen foo xam ne moom nekkul fa jarul nga di ko jottali wax ji yow mi ko jottali wax ji li nga def moom la ñuy tuddee rambaaj ndax li ngay def nii day yàq ab diggante loolu lislaam daf ko araamal alkibru rëy mooy ngay ngay màggal sa bopp wala ngay yëkkati sa bopp ci kaw nit ñi loolu la ñuy tuddee rëy alkibru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis bi nekk sahih muslim rahmatullahi alayhi mas na wax saaba yi mi ne rëy wala rëylu mooy xeeb nit ñi ak bañ dëgg yow bëgguloo kenn ku la wax dëgg foog nga ne yaa gën ñëpp foog nga ne yaa ëpp ñëpp xam-xam foog nga ne yaa gën a rafet ñëpp xel nee na loolu mooy rëylu mi ne alkibru batrul xaq wa xamtu naas mooy bañ dëgg ak xeeb nit ñi loolu mooy rëy loolu itam bokk na ci lislaam araamal te bokk na jikko yi nga xam ne ni ku mu nekk ci yow ba nga deyaale ko yàlla subhaanahu tëkkoo na borom safara bokk na ci yàlla gën a bañ mooy rëylu mooy xeeb nit ñi jàpp ne yaa gën a rafet ñëpp xel jàpp ne yaa ëpp ñëpp xam-xam jàpp ne itam yaa gën a baax ñëpp ku dul yow nga fa ne yaa ko gën a baax loolu mooy rëy bokk na ci yi mu lim ci ne dafa araam al ujb bu mooy yéem mooy nit koo xam ne nii moom dafa yéem jukkoom wala xam-xamam wala jëfam loolu mooy koo xam ne nii moom daal gis na ne moom li mu foog nii lii moom mën na ko lool wala rafetlu na ko wala baaxle na ko ba loolu daf ko yéem loolu lislaam daf ko araamal ndax saa yu duggee ci nit rek dana commencé di rëylu wala mu commencé di gis boppam da commencé di ngistal moo tax bokk na ci lislaam araamal yu mel bokk na ci itam riyaa buñ ko waxee mooy ndéggatu mooy di def dara lu baax te bëgg nga nit ñi dégg ne yaa ko def loolu mooy riyaa di def lu baax te bëgg nga nit ñi dégg ne yaa ko def loolu mooy riyaa jukko la joo xam ne lislaam araamal na ko yàlla tëkkoo na seen borom safara mooy wax naan fa waylun lil musallin alladina an salatihim saahuun ñi lim ci wax mooy alladina hum yurauna ñi nga xam ne dañuy ngistal nit ñi ci seeni jaamu yàlla wala seeni jëf yu baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na wax saaba yi ne leen bokk na ci li ma gën a ragal ci yéen mooy bokkaale gu ndaw gi saaba yi ne ko lan mooy bokkaale gu ndaw ya rasulallah mi ne ariya mooy ngistal di def lu baax te bëgg nga nit ñi gis ko moo xam li baax loolu ngay def ak jaamu yàlla la looy jaamoo yàlla lu mel ni aj màkka bëgg nga boo ajee màkka ñëw ñëpp xam ne yow demoon nga màkka wala boo jëndee xaram tabaski bëgg nga ñëpp gis sa xar mi ne kii xar mu rëy la am wala bu tabaski jotee bëgg nga sol mbubb mu rafet ñëpp gis ne kii sol na mbubb mu rafet wala boo jàngal xam bëgg nga ñëpp xam ne kii rafet na kii mën na jàng wala sooy waaraate bëgg nga ñëpp xam ne kii xam-xam rafet na loolu la ñuy tuddee ngistal loolu mooy ngistal bokk na jikko yi nga xam ne moom yàlla subhanahu wa taala gën a bañ yu mel noonu yonent sallallahu alayhi wasallam daan na ko tuddee bokkaale gu ndaw gi bokk na ci ngistal mooy nga def lu baax te bëgg nga ñu ne la jërëjëf loolu borom xam-xam dañ ko boole ci ngistal di def lu baax te bëgg nga ku la ci tagg bëgg nga ku la ne jërëjëf loolu dañuy wax ne bokk na ci ngistal ngistal nag jàngoro la joo xam ne nii ju naqaree mucc la bokk na ci liñ ci daan mag ñi daan jëfandikoo pour di ko tuub mooy bëri looy jéggalu yàlla bëri looy wax astaghfirullah ndax jàngoro ju naqaree mucc la bokk na ci ñu araamal itam ci mukallaf mi as-sumaatu mooy ndéggatu def nga lu baax bëgg nga koñ bi dégg ne yaa ko def wala bëgg nga famille bi dégg ne yaa ko def wala bëgg nga ñu tudd la ci rajo bi
wala bëgg nga ñu tuddee la ci conférence bi wala gàmm gi wala li nit ñi def daal am na lu ñuy def loo xam ne ni yow dugal nga sa loxo te bëgg nga nit ñi wax ko ne diw moo def nangam ba di ñu dégg ko waaw loolu mooy sumaatu ndégg def nga lu baax waaye bëgg nga nit ñi dégg nit ñi tudd sa tur ca place ba wala mu yegg feneen ne diw moo def lu baax loolu mooy sumaa moom ak ngis sa daanaka benn lañ yonte sansam daan na wax ne ñaar yooyu daanaka benn lañ def lu baax bëgg nit ñi gis ko la bëgg nit ñi dégg ko yooyu yëpp xeet la ci xeeti bokkaale yàlla subhanahu wa taala bokk na ci yimu lim fii tam yu araam alxasadu mooy kañaan añaan mooy nit ki am lu baax nga bëgg mu ñàkk ko wala nga bëgg lu baax loolu taxu ñëw ci yow wala nit ki am tiraanga nga bëgg mu ñàkk tiraanga am yow nga am ko waaw loolu mooy añaan masalan nit ki am na place buñ ko jox mu fay liggéey léegi yow bëgg nga moom mu wàcc place boobu yow nga jël place boobu noonu ak anam boo ko mën a defee wala nit ki am na maqaam buñ ko takkal bëgg nga moom mu ñàkk maqaam boobu noonu yow nga jël maqaam boobu noonu wala nit ki am na xéewal ko yàlla baaxee bëgg nga moom mu ñàkk la mu am yow nga jël ko moo xam ci place liggéeykaay la moo xam alal la moo xam daraja la moo xam turu rafet la moo xam xam-xam la lépp loo xam ne xeeti teraanga la ci àddina yàlla baaxee ko jaam nga bëgg mu ñàkk yow nga jël ko loolu yëpp xeet la ci xeeti kañaan yow di sansam daana wax ne iyaakum wal hasad maa ngi leen di moytuloo añaan mi ne fa inna al hasada yaakulu al hasanaati kama taakulu naaru al hataba nee na kañaan day lekk jëf yu baax comme ni safara di lekkee mat boo sàgganee balaa ngay dee doo dese dara lu baax fekk yaa ngi añaanee nit bokk na ci filim itam yu ñu araamal al buxdu mooy mbañeel mooy bañ ku la defu dara nit koo xam ne dafa da nga ko gis rek bañ ko yooyu bokk na ci lislaam araamal bokk na ci itam ru'yatul fadli ala al ghayri xool ba tam ngëneel ci keneen loolu bari na lu mu dee am ci mën nay nekk ci ñaar ñu bokk fu ñuy liggéey mën nay nekk ci ay doomi bay mën nay nekk ci ay jigéen ñi wujjee koo xam ne da ngay xool ne maam sunu woy jur diw la gën a bëgg ci man wala sama sëriñ diw la gën a bëgg ci man wala sunu boos diw la gën a fonk ci man loolu bu nekkee ci yow nga xoolee waa ji bët bu mel noonu bu yàggee day jur nga añaanee ko waaw bu yàggee te boo ko añaanee rek commencé di ko fexeel wala ngay jéem a jës ay tànkam moo tax toujours nga nekk ak nit ki di ko xool bëtam ngëneel loolu lislaam bañ na ko lool amaa nag su fekkee da nga koy xool ne diw dafa bëgg lu baax ma bëgg lu baax ngeen di wujjee ci lu baax la loolu lislaam bañut ko mu ngi mel ni comme ni Abubakar Umar ibnu Xattaab daan def ak Abubakar radiyallahu taala anhu nee na gis na ne lépp lu yàlla masa oote ci lu baax Abubakar moo cay jiitu daan na jéem yenn nii pour jéem de maan dab Abubakar ci lu baax li waaye dem na ba ci mujj moo xam ne Abubakar du moromam lépp lu yàlla ma santaane ci lu baax Abubakar moo cay jiitu ku dul moom nga gis ni ke def lu baax ngay jéem lu baax la muy def loolu lislaam bañul ko amaa nag di xool ne diw moom lañ gën a bëgg ci man wala moom lañ gën a fonk ci man loolu mën na jur kañaan te bu subaa am na yenn ca mën a juddoo moo tax lislaam daf ko araamal soo gisee ne daal nit ki am na lu baax lu muy def tax na ñu bëgg ko loolu mu nga góorgóorlu ci lu baax la muy def fexe ñu bëgg la sahaaba yëpp xamoon nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abubakar la gën a bëgg ci sahaaba yi xamoon nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aïcha la gën a bëgg ci ay jabaram xamoon nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Fatima la gën a bëgg ci ay doomam xamoon nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Hassan ibnu Ali la gën a bëgg ci ay sëtam waaye ñooñu nañu mel ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg leen wala nañu mel ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk leen yow jéem a mel noonu rek saa yoo ko melee mu fonk la mu bëgg la saa yoo ko melee mu fonk la bëgg la ay melokaanu mbaax la ay jikko yu baax ay jëf yu baax yu nekk ci ñoom tax mu bëgg leen bëggeel goo xam ne ni kenn yeggut fa bokk na ci itam yi nga xam ne nii lim na ko fe dañ ko araamal alhams moom ñu ñuy tuddee regeju daanaka wax lay doon waaye ci bët lay doon am na nit ki loo bëgg a wax ci moom te bëgg loo koy fee wax mu dégg ko nga di ko wax ak bët di kam-kamal say bët loolu la ñuy wax regeju lisaan daf ko araamal ndax xeet la ci xeeti maam jëw wala xeet la ci xeeti ayibal nit ki bokk na ci ñuy tuddee piis itam xeeti wax la ci làmmeñ yoo xam ne da nga koy wax ci wëlis wala ci beneen anami wax boo xam ne nii am na daal nit ki loo bëgg a wax ci moom te bëgguloo mu xam ko nga di ko wëlis wala nga di ko piis wala nga di ko waxee neneen loo xam ne moom du xam ne moom nga ci namm loolu itam lisaan daf koo araamal
bokk na ci yàlla tëkku na seeni borom ci alquran ne waylun li kulli humazatin lumaza ñi nga xam ne dañuy def humaza ak lumaza yàlla tëkkoo na leen mbugal ëllëg ci safara ndax am na ci yéeféer yi ñu ko daan def yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku mel ni Umayyata ibnu Xalaf wala ku mel ni Walid ibnu Muxira wax yu bon ñu ñaan wax ci yonent sallallahu alayhi wasallam duñ dee bëgg nit ñi dégg ko dañ koy piis wala ñu di ko joxoñaande wala ñu di ko kam-kamal ci seen bët yi di ko joxoñ ak yu mel noonu tax yàlla wàcc aaya leen tëkk bokk na ci itam yim fi tudd wala abasu ak fo bokk na ci lisaan araamal ci mukkalaf mooy fo am na olof li ñuy wax fo am na li ñuy wax caaxaan am na lu ñuy wax kaf yooyu nag benn bokkut sa morom fo nag dafa araam ma fo mooy ngay yëngatu ci loo xam ne nii daf lay jural bàkkaar ëllëg buñ ne caaxaan mooy ngay yëngatu ci loo xam ne amalul la njëriñ waaye du la jural bàkkaar ëllëg buñ ne kaf nag mooy loo xam ne da nga ko wax ki da ngay kafe waa ji rek da ko wax nang wala nga di ko dóor yu mel noonu mais nag nga ko dee damay kaf ak yu mel noonu rek loolu moom lislaam kiiwul ko waaye nag li nga xam ne mooy fo moom mooy ngay yëngatu ci loo xam ne daf lay jural bàkkaar te amalul la njëriñ ci àddina loolu mooy fo loolu moom lislaam daf ko ara yàlla wax na ci alquran ne afa hasibtum annama xalaqnaakum abasa ndax da ngeen foog ne dama leen bindi pour fo taxul yàlla indi fii nit ñi ci àddina lislaam dafa araamal lu mel noonu bokk na ci lislaam araamal as-suxriya mooy reey coxot de ree nit ki musiba dafa wàcc ci kawam wala mu yàqule wala natt wàcc ci kawam nga di ko reey coxot lislaam dafa araamal reetaan yu mel noonu loolu yàlla wax ci alquran laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum aw góor buñ reetaan seeni moromi góor ndax amaan na ki ngay reetaan moo la gën wala nisaa'un min nisaa asa an yakunna xayran minhunna ay jigéen itam buñ reetaan seen moromi jigéen ndax amaan na ña ñuy reetaan ñoo leen gën ree bokkul ak reetaan ree moom lislaam daganal na ko nit ki def loo xam dafa reelu nga ree loolu mooy addaxik amaa nag suxriya mooy reey coxot yow lislaam daf ko araamal wa zina ak njaalo mooy jokkoo góor ak jigéen goo xam ne nii jaarut ci sëy wala ci ak njaam loolu lislaam daf ko araamal yàlla moom yim ko tuddi ci alxuraan yëpp day wax ne bu leen ko jege wala taqrabu zina innahu kaana faahisha yàlla ne ñaawti fu bon la bu ko kenn jege bokk na ci itam yi mu wax ne dafa araam wan nazaru ilal ajnabiya xool jàmburab jigéen jël sa bëdi teg ko ci jàmburab jigéen wala jigéen jël ay bëtam teg ko ci jàmburab góor di ko xool lislaam dafa araamal loolu ndax bu yàggee rek fitna juddoo ci moo tax yàlla moom ba wax ci alquran daf na ko waxal góori julit ñi ne leen nañu sajj seeni xef ci jigéeni jàmbur yi waxa itam jigéeni jàmbur yi ne leen nañu sajj seeni xef ci góori jàmbur yi ndax xoolante moom saa yoo amee seen diggante rek fitna mën na cee juddoo moo tax jëmmi xool ko ci boppam moom la yàlla tere la woykat ba doon woy de waye doomi njaalo joo gis ci xool la juddoo ndax xool bu amu doon ab jokkoo du am seen diggante mais nadaratun fa ibtisaamatun fa salaamun fa kalaamun fa mawidun fa liqaaun xoolante mooy am soo ko xoolee muuñ mu xool la muuñ nga nuyu ko mu nuyu la ngeen waxtaan joxante appointment dajee saa yu amee rek fitna mën na cee juddoo moo tax yàlla moom ca xool ba la tàmbale ne jigéeni góori jàmbur bu mu xool jigéeni jàmbur bu mu xool góor ak jàmbur moom la wan nazaru ilal ajnabiya xool jàmbur ab jigéen lislaam dafa araamal loolu bokk na ci itam wa talazzuzu bi kalaamiha di bànneexoo waxi jàmbur ab jigéen moo xam da ngeen jàkkaarloo di wax wala da ngeen di wax ci téléphone wala da nga koy déglu ci rajo wala nga di ko xool ci télé wala wax ji daal maadaama ak even bu doon jàng alquran sax alquran ji neex nga di ko bànneexoo man dafa araam hatta bu doon jàng alquran sax alquran ji neex nga di ko bànneexoo dafa araam moo tax lislaam fépp foo xam ne dañ fay jël kàddu ci turu diine lislaam joxut fa jigéen kàddu lislaam fépp fu ñuy joxe kàddu ci turu diine joxut fa jigéen kàddu ndax xam ne kàddu jigéen bu jubee rek bi yàggee fitna moo cay juddoo moo tax lislaam amul fenn fu mu waajalee pour jox jigéen kàddu ci diine yi mooy bu ñu jàmbur bu jigéen mooy koo xam ne nii mënoo takkanteeg moom
mënoo sëy ak moom astafurlah mooy koo xam ne kon mën ngaa sëy ak moom kooku mooy jàmbur bu jigéen képp koo xam ne bépp jigéen joo xam ne mën nga sëy ak moom kooku jàmbur la ci yow kooku lislaam daf lay tere ngay jataayoo ak moom wala ngay xoolanteeg moom wala ngay wax déglu waxam di ci bànneexu bokk na ci itam yim fi lim ne lislaam daf ko araamal wa aklu amwaali naas bi xayri tiibi nafsi lekk alali nit ñi ci luut seen teeyu bakkan yooyu nag bëri na nit ki ma alalam rot nga for ko nangu alalam wala dóor ko jël alalam wala sàcc alalam wala nax ko ci njaay ak njënd wala mu bàyyi fi weccet dem nga fàtte fi weccet nga bañ ko koy delloo anam yooyu yëpp lekk alali jàmbur la ci lu teeyu bakkan maa daama daal moom xolam seddu ci alal ji ni nga ko lekkee wala lekkoo la alal ji moom ci sagoom lislaam dafa araamal anamu lekk boobu mu lay delloo weccet mu ëpp mu rot le nga for ko mu dénk la alal fàtte ko nga jël ko lekk wala nga ëpp ko doole jël alalam wala nga sàcc ko wala anam bu mu mën a demee maa daama duut ci sagoom moom nga ko lekkee lislaam dafa araamal lu mel noonu lislaam dafa araamal anami lekkin boobu noonu mooy wa aklu amwaali naas bi xayri tiibi nafsi yàlla wax na ci alquran ne wala taakulu amwaalukum baynakum bil baatili bu leen di lekkante seen alali ci ay caaxaan te mooy bépp anamu lekkin boo xam ne nii bokk rek bu lislaam tëral te lislaam ji mu tëral yii la benn mu may la ko wala mu sarax la ko wala ngeen weccee ko ci njaay ak jënd wala nga donn ko ci moom anam yi ci la alal de toxoo ci nit dem ci nit mu may la ko wala mu sarax la ko wala ngeen weccee ko ci njaay ak jënd wala nga donn ko ci moom anam yi mel noonu ci la alal de toxoo ci nit dem ci beneen nit bokk na ci yim fi limitam nga xam ne lisaan daf ko araamal wala aklu bi shafaa mooy lekk ci tiinu wala lekk ci ramm loolu na buñ ko waxee mooy lekk alal benn da nga jëfandikoo sa daraja ngir fanqal sa bopp lor wala bijjal sa bopp njëriñ di jëfandikoo sa daraja ngir lekk alal loolu lisaan dafa araamal lu mel noonu wala li ñu lisaan sam wax ci hadis boo xam ne sunan imam abi daawud rahmatullah alayhi mi ne man shafaa li aqihi shafaatan wa ahda lahu hadiya wa qabilaha minhu faqad ata baaban aziman min abwaabi riba képp koo xam ne di da nga da nga taxaw sa mbokkam julit ci place bi maanaam ne koo xam ne am na lu muy ut nga jàpp ndal ko loolu fekk yow foofu mooy sa liggéeykaay bi maanaam ko dem hôpital bëgg a gis docteur nga dimbale ko mu gis docteur bi wala ku bëgg a tukki ñëw nga jàppale ko ci féeri bi mu jàll wala koo xam ne nii ñoo da ut ID card nga jàppale ko ci loolu yow ma fay liggéeyee mu yëkkati dara jox la nga lekk ko loolu riba la loolu mooy shafaa maam place bi ngay liggéeyee réew mi teg la fi nga mu nekk sa liggéeykaay ñi di la fay weer ngir liggéey boobu noonu luñ la fa jox nga lekk ko alal jooju dafa araam lu bokk rek loolu noonu ndax ka la koy jox joxul la ko ngir may la ko joxul la ko ngir sarax la ko joxul la ko ngir danga ko doon ci moom wala njaay ak jënd déedéet daf la ko jox ngir nga jàppale ko soxlaam gaaw a faju foofu noonu te yow am na luñ la fay fay par weer lisaan dafa araamal lu mel noonu loolu moom saa yu duggee ci place rek danañ dem ba liggéey dootu fa amati te loolu bu ngeen xoolee tey moo ne ci àdduna bi place boo ci dem ña fa toogaluñ fa réew ma wala compagnie waaye seen bopp lañ fa toogal ndax ku ñëw ak soxlaam am na lu mu lay jox maam pour soxlaam gaaw a faju wala pour mu gaaw a jàll wala pour mu gaaw a lijjanti ko ci loolu alal yooyu ñuy jël ci place yooyu nag alal yooyu lislaam riba la ko jàppee alal yooyu ñuy jël ci place yooyu noonu di ko lekk lislaam riba la ko jàppee loolu mooy fii ci wàllu àddina am na yéen yoo xam ne ci mbiri àllaaxira la comme nit ki am lum la gàddul wala lum lay jox nga di ko dig ne ëllëg am na loo ko mën a am na foo ko mën a taxawu wala am na foo ko mën a jàppale wala am na foo ko mën a dimbale ëllëg ci àllaaxira ci kanam yàlla ba tax lu ma am attan na la koy jox lu mu liggéey attan na la koy jox boobu itam dafa araam ndax maam ne jëfandikoo say daraja ngir lekk alali jaambur fii ci àddina wala jëfandikoo say daraja ngir lekk alali jaambur ngir loo koy dig ëllëg ci àllaaxira
l'islam dafa araamal anam bu mel noonu yëpp bu mu ci mën a doon loolu ñuy tuddee aklu bi shafaa bu mu ci mën a doon dafa araam bokk na ci l'islam araamal itam lekk alal bi diini wa bi diini ak ci diine lekk alal ci diine mën na nekk nit koo xam ne da nga sol mbubam diine mooy koo xam ne day wane ne day baaxlu tax nit ñi di génn ay sarax di ko jox wala nit ñi ci ñëw ci moom naan ko ñaanal ma wala nit ñi ko am lu baax looy joxe ko am alal joo jox moom koy jox ngir jàpp ne nit ak diine la kooku alal jooju ñu koy jox dafa araam ci moom mu di ko lekk moo xam imaam la ci jàkka moo xam ustaas la ci daaraam moo xam sëriñ la bu toog nit ñi da andi addiya di ko jox alal jooju muy lekk dafa araam ci moom ndax nit ñi joxuñ ko alal ji ngir ni ki kilifa ak diine la waaye dañ ko jox alal ji ci turu diine daf ko war a dugal ci diine waaye du ko dugal ci ay soxlaam bi maanaam ne alal ji ñu lay jox noonu nga di ko dugal say soxla di ko sampee kër wala di ko jox ay dépasse wala di ko utee ay waruwaay dafa araama lekk su fekkee da nga nekk imaam ci jàkka ñi indi fa ay sarax dañ la ko jox ngir nga joxe ko waaye nekku ne yoo lañ ko jox boo nekkee ab ustaas itam wala ab kilifa nga yore maam benn islamic organisation am ay luñ fa andi moo xam ay sukar si koor la wala tàndarma ji koor la wala ay xarit tabaski la wala ay tigati màkk yuñ fa andi bul foo ne yow lañ ko jox de dañ ko jaarale ci yow pour nga jox ko ña ko yelloo waaye di yow loolu loo ci lekk alal ju araam la soo nekkee kilifa ak diine itam taalibe dajale ay addiya da la andil wala ay xarit tabaski wala ay yére tabaski wala ay alal yi njaay jox yooyu loo ci lekk dafa araam bokk na ci itam yi ñuy dajale di ko jox sirif yi nii ñu ne sirif lañ alal yooyu ñuy lekk itam dafa araama lekk ndax nekkul ne ñoom lañ ko waaye dañ leen ko jox ci turu diine dañ ko war a dugal ci diine yonti sansan jamono mooy dund su fekkee ñoom li ñuy oote seen bopp ne sirif la dëgg la yonti san salam moom moo koy def sirif ku dul moom alal yooyu daan na ñëw ci moom de jaar ci loxoom waaye masut cee lekk dara amul lenn loo xam ne daan na dugg këram waaye ci soxla lislaam la ko daan def saa yoo xam ne daal teg nañ la ci place lislaam am alal di yëkkati ko teg sa loxo ci turu diine dafa araam nga di ko lekk ak lu mu ci mën a doon su fekkee gis nga ne place ba yow mënoo fay nekk ngir yàlla comme ni ñu disant sab nekkoon yonente bi yàlla ngir yàlla waaye soxla nga yow loo xam ne nii dañ la koy jox pour nga mën fay nekk ca place ba ñu mel noonu ñoom la alxuraan doon tudd ne ñi nga xam ne ñoo wër de laaj asaka yi nañ leen ci jox mooy wal aamiliina alayha su fekkee yow daara ji nga toog di jàngale mënoo fay toog jàngale ngir yàlla wala islamique organisation bi nga nekk mënoo fay nekk ngir yàlla amuloo fenn foo utee dépasse lu mel noonu su fekkee dafa dal na nga waxante ña la fa teg ñi am nuñ la gàddul par weer nga xam ne lii dañ la koy jox par weer nga di ko suturloo yow ak sa njaboot waaye fexe nag moom li nga xam ne dañ la ko jox ci turu diine mu nga bañ di ko jaarale sa poos rek te bañ koy jaarale fa mu war a dem ci diine moom laan wala akulu bi diine ak lekk ci diine lisaan dafa araamal lu mel noonu bokk na ci itam wa taxiru salaati an awqaatiha yéexee julli ba waxtum génn lisaan dafa araamal lu mel noonu génn waxtu bi julli dafa am ñaari waxtu dañuy tuddee al waxtu al muxtaar ak al waxtu ad daruri waaye lim namm ci loolu mooy waxtul muxtaar mi waxtu muxtaar mi julli jot nga yéexe ci loolu benn ngant ba waxtu ba génn loolu dafa araam loolu danañ fa ñëw ci kanam ci julli bu ci nekk fan la waxtu muxtaaram tàmbale ak fan la yem nga yéexe ko ba waxtu muxtaaram génn ci luur ngant lisaan dafa araamal lu mel noonu da julli ci waxtu daroori ci luur ngant lisaan dafa araamal loolu noonu bokk na ci itam yi muy lim ci yi nga xam dafa araam ci mukkalaf mooy mukkalaf lisaan dafa araamal ci moom muy ànd ak faasiq romb nañ ci gannaaw lan mooy faasiq mooy képp kuy jëfandikoo benn bàkkaar bu mag ci bàkkaar yu mag yi faasiq la wala képp kuy jëfandiku ku tëqoo bàkkaar yu ndaw yi kooku faasiq la kooku lisaan dafa araamal ci mukkalaf ngay ànd ak ku mel noonu mais walaa yaxilu dagan doo ñeen mukkalaf suxbatu faasiqin ànd ak faasiq wala mujaalasatuhu wala toogaaleeg moom wala ci benn nusxa mu ne wala muxaalatatuhu wala jaxasoog moom lisaan dafa araamal loolu li gayri daroora ci lu lor nit koo xam ne nii am faasiq la wala mubtadi la wala kuy jëfandikoo bidaa wala mushrik la kuy jëfandikoo bokkaale ak yàlla ñooñu dañuy araam ngay toog ak ñoom ci place dañuy araam ngay nekk nga def leen ay waxtaanee kaay wala nga bokk ak ñoom
am di ànd wala ngeen di seeti wante wala nga di ko xaritoo lislaam dafa araam allahuma loolu nga xam ne sa jubluwaay ci loolu mooy génne ko ci lu bon lam nekk lislaam may na la kon nga di ko dem di ko see fekkee jubluwaay mooy loolu te am nga yaakaar ne man nga ko li xëy na daroo la gam ca teg noonu mooy su fekkee ne ñàkk pexe moo la booleeg moom ni ngi da ngeen bokk liggéey kaay te am ne place bi ngay liggéey dafa am ñu saay ñu bon ñi fi nekk te amuloo feneen foo mën a liggéey furut fii nii lislaam may na la nga ànd ak ñoom ngir ñàkk pexe moo la boole wala nga xam ne da ngeen bokk kër gi ngeen di fanaan te amuloo feneen foo mën a fanaan furut fii wala bokk koñ bi ngeen dëkk wala bokk jàkka ji ngeen di julee wala bokk fu ngeen di jàngee wala bokk ndab du ngeen di lekki nga xam ne daal ñàkk pexe moo la booleeg moom waaye soo amee pexe doo bokk ba moom fu ngeen liggéey ndax nit ki su fekkee am na mbon gu ne ci moom boobu taxaw moom ngay bokk moom liggéey bu yàggee nga mel ni moom sooy bokk moom kër gi ngeen dëkk wala koñ bi ngeen dëkk bu yàggee nga mel ni moom moo tax lislaam daf ne daal soo amee pexe bul ànd ak ñu mel noonu waaw bul ànd ak ñu mel noonu xam naa lu mel ni hëddiya moom ak hàttiya moom dagan naay lekk moom mooy loo xam nit ki daf la gis rek may la ko dagan naay lekk amaa nag lu nit ki génn sarax moom loolu moom ne nekku ne am na ci ñum dagan waaye du ñëpp lu nit ki joxe itam ci turu diine loolu moom daganul ci kenn moom lu ñi nga xam ne nii ñoom la lislaam tudd ne ci foofu lañ ko war liñ joxe ci turu diine am na nit diine yu lislaam wax nañ leen ko jox waaw bokk na ci ñi nga xam ne nii dañuy aajowoo jëm ci benn ñi nga xam ne dañoo loru man lislaam moo ne wala sor fu seen problème ñi nga xam ne nii ay miskin lañ wala ay fuqaraa lañ wala ay jirim lañ wala ñi nga xam ne nii ay jigéen lañ ñoo xam ne amatuñ jëkkër amatuñ ku leen yore ñooñu lislaam la ñuy joxe ci turu diine ci ñu mel noonu la ko yónni sansam daan jox xam naa ne moom baax na ci kuy jox nit ki nga xamal ko li nga koy jox la ndax da nga ko may wala sarax la wala da nga ko jox ci turu diine subaa moom dana xam li muy jël ni fan la koy dugal su fekkee daal luñ la may la lislaam dagan na ko ci yow nga lekk amaa nag lu ñu saraxe moom loolu moom daganul ci ñëpp lu ñu joxe ci turu diine itam dafa am fu ñu koy dugal ci diine waaye dafa des moom ca kay joxe war nay leeralal ña muy jox lam leen di jox lan la lam leen di jox lan la subaa moom dana ko dimbale bu baax a baax a baax ci mu mën a ràññee lu mel noonu wa illaa bu loolu amul mën na koy indil moom ci boppam ay jafe-jafe ndax du xam luñ ko jox ci ban anam lañ ko joxee la ci muallif bi teg mooy wala yi nga xam dañ ko lim ñi tere ko mukallaf mi ne wala yatlu bu mu sàkku moom mukallaf ridal maxluqiina ngërëmal ñu ñu bind bi saqatil xaaliq ci luy merloo aji bind ji lépp loo xam ne nii soo ko defee maam ne da nga ko séq ak sa moromu mbindéef te mën na merloo yàlla lislaam dafa araamal ci mukallaf muy dugg ci mel noonu moo xam wax la wala jëf la yaag sa moromu mbindéef am na contrat bu ngeen séq am na jëf ji ngeen séq am na looy wax ak moom loo xam ne soo ko jëflanteeg moom wala nga waxanteeg ak moom mën na sabab yàlla mere la lislaam dafa araamal ci mukallaf ngay dugg ci lu mel noonu mooy yaa ngi kontaan loo nit ki ci luy merloo yàlla bokk na ci itam yim fi lim ci aaya bu mu fi ëndoon yàlla wax ci alquran fekkee da ngeen a ut ku ngeen di kontaan loo li gën a jaar mooy fexe kontaan loo yàlla ak yonti bi wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kaanu muminina mais ne yàlla ak yonti sansa ñoo gën a jaadu ci ngeen ut seen ngërëm wala seen kontaan fekkee ay julli ngeen yonti sansa wax ne la ta'ata li maxluqin fi ma'siyati al-xaaliq bu kenn topp mbindeef ci loo xam ne mooy aji bind ji te mooy yàlla subhanahu wa taala mi ne wala yaxillu an yafala fi'lan hatta ya'lama hukmallahi fii daganut ci mukallaf bi te muy def dara te xamul atte bi yàlla ca jëf jooju noonu lu mu mën a doon lu mu tuut lu mu xeebu balaa ñu cee dugg fexeel xam ni yàlla wax ci yàlla attem benn mu nekk mën a nekk benn ci juróom yi lu dagan wala lu araam maam lu war wala lu ñu sopp wala lu ñu sib waaye atte bi yàlla ci mbir mi lu génn benn ci juróom yi subaa nag la ngay dugg fexeel xam atte bi yàlla ci loolu ban la ci yooyu daganut ci benn mukallaf ngay def dara te xamoo atte bi yàlla ci loolu noonu mais loolu nag ci kiñ koy wax mooy ku mën a xam mooy koo xam ne su demee ci alquran mën nay jàng génn ci ay at wala bu demee ci sunna mën na jàng génn ci ay at kooku na dem ci alquran sunna gëstu ba xam ni yàlla wax ci li balaam ci dugg su fekkee yow mënoo dem ci alquran ak sunna ba xam ni yàlla ak yontu sansa wax sa warugar mooy wa yas'al al ulamaa ngay laaj borom xam-xame
ala ma la ya'lam ci loo xam ne xamuloo ci dara fii ci moom loolu yàlla wax ne fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna laaj leen ñu xam su fekkee xamu leen léegi nag su fekkee mais da ngay roy seetal ñi nga xam ne ñooy roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga roy ñu mel noonu wa yaqtadi muy roy bil muttabiina ci way topp li sunnati nabiyina ci sunnati yonent bi sallallahu alayhi wasallam muhammad mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñooñu alladina mooy ñoo xam yadulloona dañuy tegtal ala taatillah ci topp yàlla taala bu koy mi wa yahadiroona ñii moytuloo da wattandikuloo nit ñi min ittibaa cheytaan ci topp cheytaan ñu mel noonu la wax ne boo demee bay topp seetal koo xam ne mi ngi topp sunna nga topp ku mel noonu bokk na ci itam ñuy wax ci mukallaf wala yarda li nafsihi bu mu gërëmal boppam maa radiyahu al muflisuuna li nga xam ne ni muflisuuna yi gërëmal nañ ko seen bopp muflisuuna yi mooy ñan ñi nga xam ne dañu ñàkk seen àddina ak seen àllaaxira ku mel noonu mooy kan nu ko yul sansan waxee ci hadis bi nekk ci muslim mooy koo xam ne mi ngi julli mi ngi oor mi ngi génn asaka mi ngi aj màkka mi ngi jàng alquran yu baax yu bëree bëri mu ngi koy def waaye ànd ak yooyu noonu mi ngi lor ñu bëri ci jaami yàlla yi mi ngi lekk alali jàmburi mi ngi yàq dereb jàmburi mi ngi tuur dereti jàmburi nee na ko bu ñëwee àllaaxira ay julleem ay kooram ay génn asakaam aj màkkaam yàlla moom lay jël di ko feye nit ñi ci jëf yu bon yam daan jëf ci ñoom tuur seen deret maam ne wax ci ñoom wax ju bon yàq seen der lekk seen alal yàlla jëfam yu baax yi lay jël di ko feye ni bu demee ba jëfam yu baax jeex yàlla commencé jël ñaawteefi nit ñi di ko sotti mu mujj deseetu dara lu mooy aw ñaawteef ñi jël ko ñaawteef yu sànni ko safara loolu la wax ne mukallaf war na da moytu lu mel noonu mooy ngay jaamu yàlla ànd ak foo toll yaa ngi ci deret nit ñi da wax lu bon foo toll yaa ngi lekk alali jàmbur yi foo toll yaa ngi yàq derab nit ñi loolu nit ki war na koy moytu baax wala yarda li nafsihi bu mu gërëmal boppam moom mukallaf maa radiyahu al muflisuuna ñi nga xam ne li nga xam ne ñu ñàkk ñi moom lañ gërëmaloon seen bopp alladina daat amaaru ñi nga xam ne sànq nañ seen dund gi fii xayri taatillah ci lu topp yàlla te mooy fo wala lekk alali jàmbur yi wala jëw nit ñi wala yàq seen der ñooñu la wax ne fa yaa hasatum wanaa seen réccute wa yaa toolu bukaa ak yàggaay seeni jooy yowmal qiyaamati bis penc réccute gu mag ak jooy rëy mu leen di xaar yowmal qiyaamati boo xam ne dara juralu leen ko lu mooy nekkoon ci deri jàmbur yi ak itam lekk alali jàmbur yi duñ faale dara ak itam kuñ mën a tuur sa deret dana leen jural loolu ëllëg yowmal qiyaamati mais fa nasalullah subhanahu wa taala ñi ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala an yuwaffiqana mu dëppale ñu littibaa sunnati nabina ci topp sunna si sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa habibina kay sunu soppe wa shafiina kay ajram sunu ëllëg wa sayidina kay sunu sang muhammad mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon foofu la muallif rahmatullahi alayhi yem ci muqaddima bi muy ay warteef yoo xam ne daf ko doon fàttalil mu képp koo xam ne mukallaf nga wala ay mbir yoo xam ne ay tere yoo xam ne dañ koo tere képp koo xam ne mukallaf nga te yu bëree bëri dugg na ci incha allah ci dars buy ñëw ci la ñuy dugg ci li nga xam ne moo ko tax a jóg te mooy fiq bi nga xam ne lay jàngale commencé ko ci wàllu tahaara incha allah ci dars buy ñëw foofu la ñu war a tàmbale kon ñu ngi taxaw foofu benn jëmi jimaano di ñaan ci yàlla subhanahu def ci ndéggatoo def ko ci yéen ñëpp wa ma zalika ala bi aziz allahumma salli ala muhammad wa sallim